kenn mënu ci dara ci maanaam boo demee di bañ loo xam ne nii réew mi ko soxla état bi indi ko ngay dof di ko bañ Pastef moo la yóbbu mën nañ laa génne ensemble beneen député remplacé la mais bu fekkee ne beneen parti nga beneen coalition bi nga demee mënoo ci dara parce que xolal waa kër Ablaye Wade yi luñ defoon ànd ak Ousmane Sonko yeewee wàllu keroog biñ faloo pourtant biñ bàyyee ñoom Ousmane luñ ci mënati xolal waa taxawu yi ñoom Khalifa Sall ñoom itam amoon nañ seen groupe ñooñu loolu yëpp Ousmane loolu daf ko yee ba nga xamee ni nii moo tax il faut que ñu demee Pastef beneen bi mooy réew mi luñ daan jooy di ko bëgg moom lañ am bii yoon mooy lan mooy wate bi élection yi président élection député dafa jot nit ñëpp naan ban carte mooy Ousmane Sonko ban carte mooy Ousmane Sonko turam néewu ci photom néewu ci ñu dem élection mairie turam néewu ci photom néewu ci kanaa Ziguinchor ñu ñëw élection présidentielle turam néewu ci photom nekku ci bii nag Ousmane Sonko turam moo ciy nekk photom moo ciy nekk kon képp koo xam ne yow pare woon nga ne Ousmane Sonko bu waroon a doon président man maay taxaw fal ko yow am nga chance pour woteel Ousmane Sonko yéen a ngi campagne nag waaw loolu mooy war loolu mooy kii bi kon tabaarakallaahu buñ ko toppee daal sama sëriñ yi ñu ngi campagne nag en tout cas na ñëpp jóg daal en tout cas daal man daal moo tax ñi ngi campagne daal pré campagne daal yéen a ngi koy def mooy tête de liste mooy seen tête de liste waaw mooy tête de liste yéen waa Pastef réew yëpp mooy réew mi yëpp réew mi yow am na yeneen intercoalition yu mag bi Ousmane ay tête de liste bi daal mooy seen tête de liste yéen waaw mooy seen tête de liste kon mu ngi noonu